Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sama waa groupe maa ngi leen di nuyu di leen siyaara yéen ñëpp, góor jigéen mag ndaw, képp kuñ jàngandool ci groupe bi rek ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. di siyaare suñu njiital groupe lii di ñu jàngal muy Mouhamed Seck. Modou Mamoun Jum moo lay nuyu, bu déggee baat bi wala tur bi rek dina xam kan mooy wax. Ma di leen xamal ne rek groupe bi moom lépp njariñ la, ku jàng ak ku jàngul ku ci dugg rek boo gënee góorgóorlu rek suñu borom mën naa jàppandil li nga xamante ni moom ko fi yootu. njàng mi nag kon mu ko Mouhamed waxee, boo ci duggee tey mën nga cee yàgg, mën nga cee bañ a yàgg, tey fekk mu nekk ci ni ngay doxee rek ak ni nga ko bëggee. yéene ji nag moom ñëpp ko am, ndax yaakaar naa ne ku ci dugg ku ne rek ñor na la. soxna si yow mi sax yaa gën a yokk tax ma dugg, ndax nee nga mënoo liir te dégg nga italien bi. ma lay firndeel ni rek yàlla mi tim xam na ne man Mouhamed Seck musuma ko gis fii ci Italie. yàlla def na nag ma dem Sénégal vacances fekk ko fa, ma dem Touba di siyaare ji woo ko mu jóge Ndindi, ñu daje ca jumaa ja waxtaan man ak moom, ma toog ci otom mu ne ma Moodu bari na ñoo tane ci groupe bi, boo góorgóorloo yow boo defee examen di nga am. te soxna si man mii di wax ak yow munumaa liir ci déglu laa amee permis. yàlla suñu borom dogal na ci dogalam ni def naa examen bi barki démb la 11 àllarba ba jàll naa ci jàmm. kon loolu du benn problème. yow déglul vidéo yi rek tey déglul live yi, te lii ñuy dugal ci groupe bi nga koy xool bu baax, ndax maanaam képp ku def quiz ba def 5 erreurs wala 3 erreurs ba dugal ko ci groupe bi, kooku mu ngi lay jàngal. ndax erreur yi mu def rek boo ko xoolee ba xam li tax mu def ko rek dèjà jàng nga ci kooku. moo ki def lu baax deful benn erreur dugal ko ci groupe bi ñooyam. kon ñun dañuy jàngalante suñu biir. góorgóorlu bu baax rek incha allah. baax na, maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp tey ñaanal ñëpp suñu borom may ñu permis bii ñu bëgg ñun ñu koy ut, ndax ñoo bokk bëgg-bëgg. kon xëy na buñ dimbalante rek suñu borom dina ko yombal. jërë ngeen jëf, ngeen baal ma àq. ñi yendu jàmm, bëccëgu jàmm, àjjuma ak jàmm, di leen siyaare tawfeex. jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi maa leen di ziar bu baax a baax. waaw vidéo boobu nag li tax ma def ko, question yi ñoo ciy faral di bari, mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg a def patente te mënuñoo liir. dafa laaj effort rek, laaj na effort bu baax a baax, waaye nag boo ko defee moom da nga ko mën a def. du may faral di jël nag message yi nga xam ne moom lañ may envoyé ci groupe yi ak privé di ko def ci réseaux sociaux yi. mais nag kii moom daf ma ko may, sëñ Modou Mamoun mi daf ma ko may, moo tax ma sañ koo def. te bariwul sax li ma koy ñaan nit ñi pour def ko. en tout cas daal ku ñëw def effort bi nga xam ne moom moo ci war, incha allah patente bi moom da nga ko am. jërë ngeen jëf.